teggin ak ngëneel kon nan dellu waxal la yenn teggin yi ne bokk na ci teggin yi nga yittewoo saari alxuraan yi nga xam ne dañu caa wax ay ngëneel yoo xam ne waxuñu ko ci yeneen saar yi ci des. alxuraan moom lépp waxi suñ borooma lépp di aw yiw waaye nag am na ci saar yoo xam ne lañ ci wax ci ay ngëneel waxuñu ko ci yeneen ya. ba tey it boo duggee ci biir laaya yi am na ci ay laaya yoo xam ne lañu leen waxal ci ay ngëneel waxaluñ ko yeneen laaya ci des. mu ne kon nag bokk na ci teggin xeeti saar yooyu ak xeeti laay yooyu nga xam ne dañoo am ay jagle ay ngëneel yoo xam ne waxuñu ko ci des nga fonk leen bu baax yittewoo leen ndax nga gën a bari tuyaaba. lépp luy xeetu zikr xeeti ñaan yi nga xam ne dañoo ëmb tuyaaba yu bare bari na nga leen fonk lool ndax day am xeeti zikr wala xeeti ñaan yoo xam ne boo ko waxee rek benn yoon ba nangami yoon na muy toll ci aw yiw dana bari bari waaye boo xam ne du neex a xam ak a takk. rawante na nag boo seetloo dunduk doomi aadama ni mu gàtte ak soxla yi adduna yi ak tiq-tiq yi ni mu baree. kon saar yu mel noonu ak laay yu mel noonu ak xeeti zikkar yeeg ñaan yu demee noonu ba ci yenn xeeti julli yi nga xam ne day ëmb yaaba yu rëy rëy mat na di fonk lool ci misaal bu fekkee da nga daan jàng bis bu ne nangam ci alquran tey nag nga am gàllankoor da ngay fexe ba bari la jàng qul huwallahu mi nga xamee ne boo ko waxee yetti yoon rek mu wecc kaamil bari la jàng lu mel ne ida zulsilati ak wal haadiyaat yi nga xam ne kenn ku ci ne wecc na genn wàllu kaamil. yenn suratul mulk muy tabaraka boo ko dee saxal ci guddi gu ne kon boo duggee ci bàmmeel doo fa fekk menn tiit. mu ne it boo saxalee gannaaw boo jullee gee ba noppi julli ñaari rakk bu njëkk ba gannaaw fatiha nga jàng ci suuratu sajdati rakkab ñaareel ba gannaaw fatiha nga jàng ca suuratul mulk. kon de bu ëllëgee yàlla dalay jéggal lépp loo mas a def ci ay ñaawteef du yem rekk ci jéggal la say ñaawteef waaye day seet ñaawteef woo defoon wu ne bakkaar boo defoon bu ne mu wecceel la ko aw yiw ba noppi nag yëkkati sa daraja. nee na jàng Baqara ak Imraan baax na lool ndax day tax bu ëllëgee ci bis penc ñooy taxaw layal la ba nga yey. ci addis ba dafa tudde Baqara ak Ali Imraan az-Zahrawaan ba ca daaneelu addis ba mu ne ñoom ñaar day yu xaajjaani xan asxaabihima bis pencee dañuy taxaw di layal këleen daa bari la jàng ba kooka yey daldi jàll. nee na saaru Baqara nii boo ko jàng xamal ne diirub ñetti fan nii boobee seytaane dafa ñemee dugg. ba tey jinne juy lor du fa dugg. ca addis ba daa wax ne seytaane day daw bépp nee boo xam ne dañu fa jàng saaru Baqara. inna shaytaana la yafirru min al bayti allazi tuqra'u fihi suratul Baqara. nee na genn guddi boo fexee ba boole ci Baqara ak Imraan ñoom ñëpp jàng leen kon yàlla dalay boole ci jaamukati yàlla yu màgg yi. kon yàlla dalay limaale ci jaamukati yàlla yu màgg yi màgg. nee na bëccëgub ajjuma boo fexee ba jàng ci suuratu Ali Imraan kon waxtu wa nga ko jànge rek la fa dale ba jant bi so malaaka yàlla yi dañuy nekk di julli ci yow
mooy di la ñaanal di la sàkkul njëgal ci sa boroom ba kira jant bi so guddi gi ñëw. nee na ayatul kursi yi boo ko jàngee benn yoon rek dana mel ne alxuraan ko defoon ñeenti xaaj jàng nga benn xaaj ba. ne boo farloo ci saa yoo jullee jullik farata ba sëlmal jàng ayatul kursi yi benn yoon kon day lebal nga yàlla lebal boo xam ne sa xol dana sedd ca fay ga, ndax lam lay faye mooy sa digganteeg dugg àjjana dara doxu fu lu may rek faatu booy faatu rek daldi dugg àjjana loolaay fay ga. yenn yaari laa yu mujj ci saaru baqara te moo tàmbalee amana rasulu ba fa saar wayam guddi goo ko jànge rek day taxaw taxawaayu fanaanee julli guddi googee am ñu ko firi itam yaari laa yi fegal la lépp lu aay dara du la ci dal. dafa am addis bu wax ne man qara'ahuma fii laylatin kafataahu. am benn bu dikk itam xawa nuroog boobu te ëpple koy baat man qara'a bil ayatayni min aaxiri suuratil baqara fii laylatin kafataahu la ko daaneele. dañoo wute ci baatub kafataahu am nañu ko firee ajza'ataahu han qiyaamil layli am nañu ko firee kafataahu min kulli shaytaanin fala yaqrabuhu laylata am ñu ko firee kafataahu ma yakunu min al afaati allati takunu fi tilka al layla. ñe dañu ne yaari laaye yi guddi goo ko jànge addis bi daa bëgg wax ne dana wecci fanaane julli guddi googee. am ñu ne kafataahu mooy saa yoo jàngee yaari laaye yooyu ñoo lay fegal saytaane ci guddi googee ba saytaan du la jege. am ñu ne kafataahu mooy boo jàngee yaari laaye yooyu ñoo lay fegal lépp lu aay ca guddi googee. waaye nee nañu li gën a wóor mooy nga ne yii yëpp day dugg ci biir mooy saa yoo te comme dane kafataahu rek te tënku ko ci dara say boo ñu dugal yëpp rek ne moom daal boo jàngee yaari laaye ci genn guddi yi ñu wax yëpp nekk na ca biir da nga am yoon. mujjug suuratu Ali Imran saa yoo ko jàngee ak guddi goo ko mën di jànge rek te bëgg ngërëmul yàlla tax yàlla bindal la tuyaabay ku fanaanee julli guddi googee. mujjug Imran nag nee nañu dañ koy tàmbalee ci walillahi mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in qadir inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi leyli wan nahaar la ayatin li ulil albaab. topp ko nag ba fa saaro yam. neena guddi goo jànge suurus duxaan rek xamal ni boo xëyee moom njëggal ngay xëyaale, ndax day am juróom-ñaar fukki junni malaaka yoo xam ne dañuy sax ci lu sàkku njëggal rek fa yàlla. ko defee nag kon loolaay tax boo xëyee xëyaale njëggalu yàlla. saaru ar-rahman muy suuratu rahman daañu ko wooye seetu alquran, mel ni nga ne daañu ko wooye buurub alquran. ni nga xam ne moom la ab seet wala buur di ràññikoo ci ña ca des noonu la suuratu rahman ràññikoo ci biir alquran. njëlbeenu suuratul hadid ba ca laaya ja saa yoo ko jàngee mel na ne ku jàng junni laaya. bu doon nag laaya ba dong ba jëkk moom day gàtt ndax ma nga yem ci boo ne sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard wa huwa al azizul hakim noonu dong la laaya bu njëkk ba toll. waaye nag mel na ne da ngay dem ba ca wa huwa alimum bidaati sudur te bu àggee foofu juróom benneelu laaya lay doon. waaye mel na ne foofa daal nga koy yemale doo yem rek ci laaya bu njëkk bi yem. suuratu alkaafiruuna ak
suratu nasr wa idha jaa nasrullahi kenn ku ci ne wecc na kaaru alquran nga xam ne koo ci jàng yaari yoon mu tolloog xaaju alquran koo ci jàng yent yoon mu mel ne wàcc ab kaamil suratul haadiyaat mook suratu zilsal mbaa nga ne suratu zalzalati kenn ku ci ne wecc na genn wàllu alquran nga xam ne koo ci jàng yaari yoon rek mu daldi doon ab kaamil suñ boolee ñoom ñaar itam ku ci ne nga jàng ko mu daldi wecci ab kaamil saarul ixlaas muy xul huwallahu ahad li muy gàtt-gàtt dafa tolloog ñetteelu alquran boo defoon alquran ñetti xaaj xul huwallahu kese dana tolloog benn xaaj ba nga xam ne saa yoo jàngee ñetti xul huwa rek mu mel ne ku wàcce ab kaamil qul huwallahu ahad boo saxoo bis bu ne nga jàng ko ñaari téeméeri yoon yàlla faral la bàkkaar yi juróom fukki at ba tax na am na ci ñu baax ñoo xam ne ñu ko defoon wird di ko saxal bis bu ne ñu jàng ko moom qul huwallahu ñaari téeméeri yoon waaye nag ku ko def bañ lay faral say bàkkaar itam duñ ca boole bor yoo amee loon keneen bor moom dañ ko diisal wax ne ku deexoon ci jihaad sax xam ne àjjanaay këram du tee balaa dem àjjana rek fay bor ya qul huwallahu ahad saa yoo ko jàngee rek moo xam booba da ngay julli moo xam julliwoo ak waxtu mën di doon rek yàlla bindal la mucc ci sawara faawu faawu kon nag del bari la jàng qul huwallahu ahad ba tey nee na boo jullee suba ba noppi jàng qul huwallahu ahad fukki yoon ak yaar day mel ne wàcc nga alquran yenti yoon te it bis boobee ku defut la nga def mbaa mu def lu ëpp la nga def yaa ko gën nee nañu sëriñ bu mag bi santaane woon na ku sëlmal jullit farata rek mu jàng qul huwallahu ahad fukki yoon ak yaar xam ne ndigal la moom tëkku ko ci gannaaw suba dong gannaaw julli farata yépp la wax taxul nag mu wax luy njariñ la ak lu tax mu digle ko mbaa dara boo weesoo qul huwallahu ahad yaari saar yi ci topp ci niñ tegalee kaamil bi te mooy Falaq ak Naas yaari saar yooyu ñoo gën lépp looy jàng ndax bëgg yàlla musal la lépp looy jàng rek bëgg yàlla musal la ci dara lu mën di doon xamal ne jàng Falaq ak Naas amu ca moroom moo ca gën boo dee xool ci biir alquran wala sax téere yoo ko jëkk mel ne tawraat ak linjiil doo ci gis dara lu mel ne Falaq ak Naas ci ku bëgg yàlla musal la sàkku ci muslu amuñu moroom ñoom ñaari saar yooyu amuñu ko ci biir alquran amuñu ko ci beneen téere yoo ko jiitu woon niki tawraat ak linjiil Falaq ak Naas la wax ne su fekkee ne bisu àjjuma bu nga jullee ba sëlmal laata ngay tàllal say tànk na nga leme woon rek noonu nga toogee daal di jàng Faatiha juróom-ñaar jàng xul wallaahu juróom-ñaar jàng Falaq ak Naas kenn ku ne juróom-ñaar yoon te na nga sëlmali woon laata ngay benkara ci say tànk mu ne kon da dale ci àjjuma jooje ba àjjuma dellu si suñu boroom noonu la fi musal ci lépp lu aay lépp lu bon lu ñu wattandiku rek yàlla dina la ca musal bisu àjjuma day moom nee na del fexe ba jàng ca suuratul kahfi boo bëggee jariñu lépp loo wute njariñ daal xamal ne fexe ba jàng saaru kahfi ci bisu àjjuma moo ci ëpp solo moo ca gën mu daal la ci wax nag ay njariñ ci boo jàngee kahf ci bisu àjjuma soo ci jàngee saaru alkahf dañu lay leeralal sa digganteeg kaaba ga
bu ñu ne ku jàng saaru Kahf ci bisu aljuma ñu leeralal la sa diggante kaaba ga al imaamu Shawkaani day wax ne lañ ci jublu mooy rek al mubaalaxatu fi sawaabi tilaawatiha bima tataxaqaluhu al afhaamu wa tatasawwaruhu al xuquul maanaam tuyaaba ja moo réy réy ba nga xamee ne mëneesu laa wax na mu toll ñu bëgg la ko nag misaalal misaal moo xam ne da nga ca jeeñeere na tuyaaba ja réy ñu wax la ne la saa yoo ko defee rek kon ñu leeralal la sa diggante ak kaaba ga mooy fa nga toogoon di ko jàng sa diggante kaaba ga lépp dañ la koy leeralal loolu misaal rek ci tuyaaba ja na muy réy ba nga xamee ne daanaka xel mënu koo jeeñeer te mëneesu la ko wax itam ba nga xam ko ba tey bisu àjjuma boo jàngee saaru Kahf rek mu daal lay leeralal sa digganteeg àjjuma ja ca topp ba tey loolu nee nañu dañoo bëgg a wax rek tuyaaba ja na mu réye ak barkeb njàng ma na muy jeexite ci yow du tàggu ko yow ba àjjuma dellu si hadis ba daa wax ne man qara'aha yawmal jumuhati adaa lahu min an-nuuri ma baynal jumhatayn hadis boobu nee nañu saxiix la bu ko Ash-Shawkaani di sara day wax ne wa maana idaati nuuri lahu ma baynal jumhatayni annahu la yazaalu alayhi atharuha wa tawaabuha fi jamiihil usbuu lañ ci jublu mooy rek diggante yaari ajjuma yi daal jeexiti jàngook saar woowu ak tuyaaba jaag barke ba du tàggoog yow ci diirub ay bis googu loolu mooy maxnaam mu leeralal la diggante ajjuma ji nga ko jànge ak ja ca topp ba tey bisu ajjuma boo jàngee saaru Kahf rek mu daal lay leeralal sa digganteeg ajjuma ja ca topp ba tey loolu nee nañu dañoo bëgg a wax rek tuyaaba ja na mu réye ak barkeb njàng ma na muy jeexite ci yow du tàggu ko yow ba ajjuma dellu si hadis ba daa wax ne man qara'aha yawmal jumuhati adaa lahu min an-nuuri ma baynal jumhatayn hadis boobu nee nañu saxiix la bu ko Ash-Shawkaani di sara day wax ne wa maana idaati nuuri lahu ma baynal jumhatayni annahu la yazaalu alayhi atharuha wa tawaabuha fi jamiihil usbuu lañ ci jublu mooy rek diggante yaari ajjuma yi daal jeexiti jàngook saar woowu ak tuyaaba jaag barke ba du tàggoog yow ci diirub ay bis googu loolu mooy maxnaam mu leeralal la diggante ajjuma ji nga ko jànge ak ja ca topp suuratu Yaasin nee na mat naa fonk lool ndax saa yoo ko jàngee rek te yàlla tax yàlla dal lay jéggal say bakkaar hadis ba ne qalbul qur'aani Yaasin laa yaqra'uha rajulun yuridullaha waddaaral aaxira illa gufira lah iqra'uha ala mawtaakum Yaasin mooy xolu alqur'aan ku ko jàng rek te yàlla rek tax ak bëgg tuyaabay alaaxira yàlla jéggal ko deel na ko jàngal nag seen way faatu deel na ko jàngal seeni néew ak hadis bi wax ne man daawama ala qiraati Yaasin fi kulli laylatin tumma maata shahidan ku saxoo guddi gu ne nga jàng saaru Yaasin bañ koo bàyyi saa yoo faatoo dañ lay jàppe shahid nga amee darajay shahada boo saxalee suba ngoon gu ne nga jàng kursi yu ba ci wala yauduhu hifzuhuma wa huwal aliyul azim teg ca suuratu duxaan ba saar wa jeex teg ca
njëlbeenuk suratul ghafir ba ca baatub al masir loolu nag moom guddut mooy nga ne hamim tanzilul kitaabi minallahi al azizil alim غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير فوف لا يم لولو بوكو ساخالé suba ngon gune xamal ne kon lepp li xew ci digënté suba ngon ci xéeti alkanek musiba ak ay yalla dana ci musul